dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News rapport OFNAC 2022 bi ñu fësal bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi ñu yéene kaay yi xëy yeggee ci àjjuma ak tey ji ñaar fukki fan ak juróom benn weeru avril atum 2024 tribune ne juróom-ñeenti dossier yu tàng jër lañu teg ci taabalal président Bassirou Diomaye Faye moom Serigne Bassirou Gueye mi jiite OFNAC topp ndigalal président de la république moo fësal booba lépp rapport démb yéene kaay bi ne rapport d'enquête ba it jébbal nañu ko procureur de la république OFNAC la mu santaane nag gannaaw booba lépp rapport yéene kaay bi ne mooy ñu jël corruption def ko crime international journal bi ne coppite yi di ñu bëgg a indi ca OFNAC dana taxit OFNAC mën na def enquête yoo xam ne enquête yu mucc ayib lay doon te sotti réew mi quotidien ne gannaaw enquête publié nañu seen rapport 2022 ñoom waa OFNAC la ñu ca dëxañ bokk na ca mbiram Prodac ak fond Covid réew mi quotidien ne assemblée nationale yi taq na ca yëf ya bés bi le jour ne ki taq dëgg kay mooy Mansour Faye ndax coowal ceebam la ca Covid ba dellu siwaat na ci rapport OFNAC 2022 booba yéenekaay bi ne booba lépp rapport it OFNAC jébbal na ko procureur de la république fii ak ñuy xool ñan la ñuy topp gannaaw rapport cour des comptes ca woowale wàll journal bi ne fukki rapport ak ñett yi déposé nañu ko ci atum 2022 lii quotidien yitte woo booba lépp rapport di rapport 2022 bu OFNAC ne Covid baa nga ca litige foncier yaa nga ca coowal suuf li waaye itam faux et usage de faux libération ne ko nan taxaw ci coowal suuf si ndax Bamboula dëgg la maire yi nekkee ci gox-goxaat yi nu jiite journal bi ne commune bu Ngande maire ba di Mamadou Sow dafa détourné recette ya luwe ci njariñal boppam tracteur ba état may baykat ya boole ca dagg ca suuf sa ba doyal commune bu Sindia yéene kaay bi ne maire ba Thierno Diagne tudd nañu ko ci coow yu bare bari détourné na it ñu ne chegu coopérative bu Sonatel ba nuppi indemnité d'expropriation ya mu damm ko ci poosam commune bu faw ne moom yéene kaay bi mel ni ku naan fa la raay ba téene ndax budget ba ñu jagleel tabax ay salle de classe te boppam lañ gisatu maanaam budget baa ne mes ne menteng Dakar Presse ne moom kay maire yi ñu jàpp ci coowal suuf ak yeneen dafa bari ba yegg ci lool yéene kaay bi it sëgg ci rapport OFNAC bi gis ne OFNAC ngay baral jéego gannaaw bu président de la république Bassirou Diomaye Faye santaane ñu fësal lépp luy rapport bi lépp rapport nag yéene kaay bi ne fond force Covid bi saf na ci sàpp Sud Quotidien ne dëgg la OFNAC dafa dugg ci coowal Covid gi gannaaw cour des comptes mi defoon rapport bu jur coow ci réew mi yéenekaay bi ne rapportu OFNAC booba ci mbiram fond force Covid bi mook bu cour des comptes daanaka sorewuñu ndax am na ñuñ ca joxoñ baaraam tuuma ba noppi jël la tukkee ca enquête yooyu jébbal procureur ndax am na ñuñ ca war a topp journal bi ne topp ya nag fan ko gën a séentoo mooy ña jëndoon lekk ya war koo séddale askan wi ngir xeex mbas ma source aane basa ngay sulli mbóot ya l'observateur ne mbóoti 2022 yépp la Serigne Bassirou Gueye fësal démb ci rapport 2022 bu OFNAC gëmu jiite yéenekaay bi ne boobaleb rapport soxal na Prodac soxal assemblée nationale fonds d'appui au développement du secteur rural ak yeneen le réveil ne dossier yëpp Mansour Faye ci mbiram Covid bi moom jébbal nañu ko procureur de la république di xaar mu def ca liggéeyam l'indépendant ne bu weesoo Mansour Faye it ñépp ñañ ca joxoñ baaraam tuuma ca boobaleb rapport livré nañ leen procureur ndax seeni dossier nga ca taabalam di xaar Les Échos ne dossier yu tàng jër sax lañu teg ci taabalal procureur yéenekaay bi ne bokk na ca yooyu le dossier faute de gestion bu ñu nemmeeku ca Prodac escroquerie di tëgg wëndeel gu am ci alalu askan wi ca assemblée nationale jëmoon ci entretien ak réparation auto mbiram Covid bi ak mbiram Sindia it yéenekaay bi ne yóbbul nañu ko procureur ak meneen mbir mu soxal Cheikh Seck maire Ndindi journal bi ne ña waroon a def seeni déclaration de patrimoine nag téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci ñoom jóge nañu ca seeni fonction te defuñu déclaration de sortie maanaam ba nu fégalee ca poste yi ñu leen dénkoon lan waroon a def di xayma seen alal fu mu toll ñu wax ko defuñu ko nomination di pal yi président Bassirou Diomaye Faye def barki démb nag le mandat la mu ca gis mooy partage gâteau maanaam séddoo baa ngay tàmbali Walf Quotidien moom gis cay erreur de jeunesse yu mu joxoon ci xëtam gu njëkk booba jamono xët gu njëkku la teem mooy ñu fa yégal ne palu président Bassirou Diomaye Faye benn tax doomi Sénégal yenn ca bitim réew ñépp bëgg a tabaski si journal bi ne ñooña ba président Macky Sall nekkee ci nguur gi ñu bari ca ñoom ñemewuñu woon teg tànk Sénégal li ko waraloon mooy seen taxawaay gañ amoon ci xeexum Ousmane Sonko geeg ñemu àndal waraloon ñu fiché leen wàcc seeni tur aéroport ni ku ñëw ñu jàpp la yéenekaay bi ne gannaaw ba Macky wàcc na jumaay yéeg ñoom ñépp a ngi takk seeni bagage di buuxante ngir tabaskee si Sénégal ca parti démocratique sénégalais booba jamono point actu gis ne Karim Wade ba tey ma ngay ngooy ca génération du concret yéenekaay bi ne Karim ma nga doon waxtaan ak Amadou Ba bañ jubee élection yi ak ka doxoon seen diggante journal bi ne la Karim bëggoon mooy poste premier ministre ak juróomi ministre Wade yéenekaay bi ne Amadou Ba la waroon na dalal waaye du Jomaay Tafsir Coy nag yéenekaay bi ne la tax ñu singali ko ba dàq ko ca poste bam ne woon mooy dafa lànkoon a lii rëb communiqué bu doon tuumaal ñaari juge conseil constitutionnel yi ger Wade nag yéenekaay bi ne dañu koo soreel maanaam éloigné ak responsable libéraux yépp daanaka gisatut kenn waxatut ak kenn
kenn. Macky Karim nag point actu ne ñu ngi doon waxtaan ci bile protocole umpante wuñu réeroo wuñu yéenekaay bi ne waaye fi réeroo am dëgg mooy diggante président Bassirou Diomaye Faye ak féministes yi journal bi ne féministes yi lañ mënta woon naasu mooy juróom benn jigéen yi ñu fal ci juróom fukki nit ak benn yi président Bassirou Diomaye Faye takkal ndombay tànk féministes yooyu ca booba lépp journal ñuy ŋàññ doxalinu nguur gu bees gi ak ni ñu ci néewalee taxawaayu jigéen ñi njëkk ci réew mi di première dame yi nag journal bi ne ñoom ba ñu tabbee seen borom kër ba mu jël fonction ba tey kenn tegatu leen kër yoor bi xëy teg gëtam ci ñenn ñu tabb bees di Waly Diouf Bodian Marie Rose Faye Martin Faye ak Khadijatou Diallo journal bi ne ñii ñépp nag seenuk tabb lu nu mérito la le sacre du mérite et de la compétence la yéenekaay bi waxit ci coowal suuf ga am ca Thiès journal bi ne bu nu mayewul Fandène Diass Kër Moussa ak Chérif Lo dana yëngu ba yegg ci lool booba jamono le peuple quotidien dañu yëgal ne Jamra audience bi président Bassirou Diomaye Faye may Charles Michel président conseil européen yëngal na ko journal bi ne Mame Mactar Gueye ak ñamu àndal mer bu futt lañu def ndax jàpp nañu ne kooku am lëkkaloog borom ñaari turi président Bassirou Diomaye Faye waru ko woon a dalal ci réew mi moom président Diomaye ak Ousmane Sonko l'observateur a ngay laaj ndax seen jéego bu njëkk ci projet bi du weddi seen bopp journal ba joxoon ca yooyu pali ak palin ya ak lan fi waxoon di appel à candidature te mel ni ñu ca tàmbalee génn la site nomination yooyu tam te tegut ci appel à candidature la xëy te woo tuddee ko les premiers écarts du projet ne président Bassirou Diomaye Faye daa mel ni ku tàmbalee génn ca la mu waxoon Issa Sall analyste politique yi di wax ca yooyu les nomination yu tegut ci appel à candidature mu ne appel à candidature moom xalaat ko képp ay tax nga yaakaar ne war naa mën a ne waaye ku ne xam na ne woowale doxalin guy jafe lay doon Issa Sall tudd yenn poste directeur généraux yi président Bassirou Diomaye Faye tàmbalee joxi nitam ak ña àndoon ak ñoom ci xeex ba enquête booba jamono mel ni ku naan ñu socialiste yi léegi tey ñu àndaat Khalifa Sall ak Aminata Mbengue Ndiaye journal bi ne ña ngay waxtaan dajale waat njabootug socialiste gi ña ngay dox jëm ca yéenekaay bi ne njiital taxawu Sénégal Khalifa Sall moo sooke boobale waxtaan gum sekk ak secrétaire général bu parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye ndax ñoom waa gauche booba bëgguñu benn yoon des ginnaaw ci ni réew mi doxee laas ne loolaa waral Khalifa Sall fas yéenee dellu fa mu cosaanoo di ca parti socialiste ñu des ak laas mi nu yëgal ne xeex mbënn mi ci at mi nu dëgmal moo waral état bu Sénégal génnee ñaari milliards ak genn wàll Vox Populi ne fagaru gi ña ngi ko gën a fësal ci Ndakaaru Touba Mbacké Thiès Kaffrine Fatick ak Sédhiou ñu des ak boobale bi yéenekaay bu nu yeggee xalaatu njabootu ñi loru ci manifestation yamoon diggante 2021 ak 2024 ci li président Bassirou Diomaye Faye wax di ndàmpaay yéenu leen di jagleel dàq ñu ndàmpaay waaye li nu bëgg mu jiitu ko mooy justice maanaam ñu doxal yoon ci yëf yi maître Amadou Ali Kane ne nanu ko war a doxalee mooy teg jumtukaay yoo xam ne dana tax képp ku ci loru ñu mën laa dàmp réparer préjudice ba dal sa kaw ñi fi daloon seen kaw di pétrolier yi borom station yeeg yu ni mel yéenekaay bi ne ña ngay rafetlu loola ñu doon xaar bu yàgg ba tey Alioune Tine nag moom li muy xaar gannaaw lii lépp mooy ñu taxawal mémorial des victimes et des martyrs de la démocratie ma ngi ko wax ca Vox Populi journal boobaak yeneen yëgal ñu jéye ji am démb di accident bu metti ba am ca boori Koungheul te fukki nit ak ñeent ñàkk ca seen bakkan yéenekaay bi ne fukk it am nañ ca ay gaañu-gaañu yu metti ñeneen am cay gaañu-gaañu yu ndaw source a tuddee ba sub démb bi alxamisub musiba mbàbba kumba dikk it ca booba lépp accident la ko waral journal bi ne lépp ngi door ci bi pneu bus ba tojee bés bi le jour dëggal ne pneu bu toj boobaa indi jéye ji am démb journal bi ne fukki nit ak ñeent yi ñàkk seen bakkan démb ca Koungheul dafay fàttali la xewoon ca Sikilo weneen tiis wunu journal booba yeggee it mooy génnuk àdduna Modou Seck di président tribunal grande instance bu Ziguinchor journal bi ne juge booba deegu bettee la dee ca séminaire gu mu doon teewee ca Saly doomi Nafi Ngom Keïta ji Fadilou Keïta booba jamono yéenekaay baa nga ñuy xamaleek moom njiital CDC gu bees gi ba yéenekaay bi delsee ci jaar-jaaram ba nuppi xamal nañu itam ni ci tànki Sonko la topp ndax ñaari soxna la am kenn ka di doomu ndem si yàlla oustaz Barham Diop Gana Gueye may toj Everton moom ndax dana mën a dellu si ci équipe nationale ba doon fi titulaire laaj la wu stade samp fii ak ñu cay am tontu ñu ngi leen di ñaanal yendoog jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.